أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلامان على رسول الله ومن والاه yàlla nañ suñu borom fayal sëriñ bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoom lañu suñu borom boole ab liggéey ci sëriñ bi ñu taxawaayub wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maal wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati li ñu wax futuwa nag mooy dimbalante ak jëflante ci jikko yu rafet diggante mbokki taalibe moo tax ñuy yëkkati kàddu yu laay biir yi nga xam ne ay njëriñ rek la ndax daa mel ni jamono lëndëm na lool fakk yi bari na lool te mel ni nit ñi nam nañu sëriñ bi lool jublu nañ ko waaye nag am na ay ndegment ak ay ndogaan yu ne ci yoon wi àdduna nag noonu la masa mel masta jag kon li jara sàkku jamono ji ginnaaw bi ñu amee namel gi nam yàlla bëgg sëriñ bi di ko xeñdu li jara yittewoo dëgg-dëgg mooy mucc ndax ku muccut kat doo tala jot ci dara doo tala dox bay tala yegg doo sax tala soobu ku baax xamuy sëriñ Jaga Silla dama ko wax ay yoon ci ak mbaaxam mu ne ko soobu ndaw lu soobu de dañ ko ñaanal mucc rek waaw ndax bu muccee dana yegg waaw loolu nag moom ko wax da koo xam mucc nag yombut woon rawatina jamono ji ñu toll nga xam ne lépp lu bon daa tasaaroo yaatu yomb ba tax na lii sax lu jiitu jamono ji bëggoon nañ ko yaatal donte doon nañ ci yaatal ay yennat ay bëggoon nañ koo defee nii yaatal ko ngir dimbali ci suñu bopp dimbali ci suñu bokki taalibe ba suñu borom musal ñu waaw ni ma ko waxee léegi rek yi gàllankoor yi daa bari lool àddunaa ngi fi muy matière bii ñu nekk téléphone yeeg réseaux sociaux yeeg xaalis ak yu demee noonu ak nit ñi seytaane ngi fi di ko yàlla kartanal waaw di ko yàlla kartanal naka noonu tamit yi nga xam ne ci kuréelub seytaane bi lañ bokk ni ki jinne yu gëmut yi ak rab yi donte duñu bëgguñu xóotal ci wàll woowu ndax sorewuñu ñu mel ni nga ne naar ak wolof yu demee noonu waaye duñ ci xóot ak lépp loo xam ne ni ki bakkan xam ne nag am na yoo xam ne ci mbindi sëriñ bi dana not bakkan dana not saytaane waaye dana sori nit àddina ak yu demee noonu waaye liñ gën a ñor fii mooy mucc ci bakkan ak saytaane ak lépp loo xam ne ñaar yooyu dana ko jur ci ay bakkaar ak yu demee noonu kon bu ko defee lii aw dog la woo xam ne ku ci jàpp ànd kook ak sellal di nga mucc ci zahir ak ci baatin di nga raw tamit suñu borom dina la dimbali bu baax a baax a baax a baax ba li sëriñ bi di wax naan samay xasida kawe na sëriñu tarbiya suñu borom dana la ci dimbali bu baax a baax a baax ba nga am loo ci xam am loo ci mos ndax loolu kat teewut a utib sëriñ daa mel ni nit ñi léegi seeni xel a jaxasoo ba nañuy seetee sëriñ bu ñu àndal du ci lenn ci li sëriñ bi rëddoon waaye ci mbirum àddina rek la mbooloo ay oto xaalis wax ju bari nangam déedéet waaw tax na tamit boolewu ma ko fii sax waaye xoqal bu kaa képp koo xam ne nii dangaa nama soobu war nga koo xool wala ñu leeralal la ko ba mu leer ci sa bopp ak yu mel ni moom ci ay masaalik ak yooyu
kon dog woowu nga xam ne fu bari lañ ko tibbe nag bokk na ci li ci ëpp mu ngi jóge ci sas wi Sëriñ Saalix yal na ko yàlla dolli ngërëm ak yërmande joxe woon. bokk na ci tamit loo xam ne suñu kilifa suñu soppee Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu ko dimbalee. bokk na ci tamit yoo xam ne moom ci ndimbalul sëriñ bi buñ ci xamee dara ci lañ ko xamee. sas woowu li ci jiitu mooy di jàng xasidaak astaghfirullah bihi waaw te tàmbali astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub waaw koy jàng taqook moom ko jàng bu gën a bari gën a baax rawatina ci lépp looy tàmbali ci ay azkar ak jëf yu baax jàng alquran ak lépp wird tàmbalee ko waaw lu baax na lool ndax dana waral njéggalu bàkkaar te ku am njéggalu bàkkaar rek suñu borom mën naa dem ba defal la sax li nga xam ne mooy mucc sori bàkkaar lool ba doo ko sax tal bokk na ci tamit ñaareel bi mooy di jàng xasida ak inna ibna abdillahi gi sëriñ bi tënke a'udhu billahi minash shaitanir rajim daa mel ne am na ñaar nag waaye gi ma ci jublu fii mooy inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi maliku zaman ana wala stafa man abdaahu rahmatan ba'da ma hadahu wujuhu sahbihi kiram buyidat ba'da mujahadatihi allatin xadat inna ibna abdillahi googu tamit di ko jàng baax na lool xasida la bu am doole ci muslu seytaane. ñetteel bi mooy xasida ak bismillahi malaytu bila waqfin nga xam ne mu ngi ubbe ko ba allainu ya isan ka xirdi xayri zaati ba isan bi tardi mu jeex toll ci xanaa juróom-ñaari bayit taqoo ko. ñaari xasida yooyu ma mujj a wax nag benn bu ne jàng ko benn yoon suba ngoon wala sax bu ko mënee ëpp mu gën a bari rek gën a baax loolu nag waxi Cheikh Mamadou Mountakha la ci xasida yi waaw loolu ku koy déglu ci xasida yi rek miin nga ko ci moom lu mu gën a bari gën a baax. ñeenteel bi xasida bu ama am solo bu bare bari doole loo xam ne bu ko ñëpp xamoon te jàpp ko danañu mucc lu bare bari te danañu raw xasida ak sindiidi waaw xam ne say fi yiw moom la ci sëriñ bi way ndax bokk na ci jafe-jafe yi am jamono ji ñu toll mooy ña daan nam yàlla di ci jéem a soobu di ci jéem a dox di ay murid dañu daan am ay dog muy ay ahzab yooyu sëriñ bi di junj naan lépp lu ngeen bëgg a jëfandikoo yéen ñu aju ci man ci lawraat ak ahzabi aqtaab yi ma jiitu woon jox naa leen ci ndigal ngeen jëfandikoo ko. daa mel ni nag ñun nam nañu sëriñ bi lool bëgg nañ ko waaye loolu ñuy tuddee ay ahzab muy ay ñaan yuy aar kiy dox daa mel ni dañ ko sàggane lool te loolu sëriñ bi dañ ko defal ci xasida yi waaw sëriñ bi defal nañu ko ci xasida yi waaw donte nag dox nañu diggal ci ñu ku bëgg a jàng leneen ndax pastéef la rek ku bëgg a jàng beneen jàng ko waaw waaye nag ñu njëkkee ko ci xasida yi ndax day ñaan gu ñu nangu waaw kon sindiidi te sindiidi di xasida goo xam ne sax ci ku ko settantal sëriñ bi ci ab doxam la ko bindee waaw ab doxam la ko bindee wala li gën a leer mooy bind na ko ngir yombalal murid yi ab dox gu ànd ak aaru ak mucc ndax boo gisee boo xoolee leen ci ay bayitam
fi mu tàmbalee wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana al qasda fi daarayni yàllaahu sëñ Basiiru mu ngi ko leeral ci minan muy wan ne maanaam sëriñ bi ñu mën a ñaane ak tawassul yi mu doon def waaw xam ne rek mu ngi toog ci bisaatu shukr bisaatu shukr sant yàlla waaw mu ne suñ boroom may ñu aafiya ku amut jàmm loolu la sax soobu loolu la namm dara waas bi la naa na rabbi aafiyatan su mbërtalal ci suñu kaw aafiya muy jàmm boo ñu ko defalee wahab lana al qasda na nga ñu may ak jublu la ak nam la waaw qasdu wajhillahi tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan na nga ñu ko may waaw ci ñaari kër yëpp bu loolu jàllee may nga ñu ak jublu la waftax lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min al xayrati yàllaahu ubbil ñu bépp bunt boo xam ne daa nga ko ubbil nit ñu baax ñi ci ay yiw ay faral di wax ne nag ba nga xamee ne ak nubuwa jàll na tëj nañ ko ci sangam ba soppeem ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lu mu ñaan yàlla yàlla may na ko ko benn mu sant ko balaa mu ko ñaan te loola wala mu sant ko ginnaaw ba mu ko ñaanee da nga ñëwaat ci bismillah fi nii fekk mu ciy sant may gu ko suñu boroom may loole mu ko ñaanoon ci waftax lana kulla babin wax ne fataxta li kulla babin kunta fatihahu waaye ubbil ko ñaan li awliyaika yaa fataxu yàllaahu waaw waaw nga xam ne daa fekk ak yonent tëj waaw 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 ne kon xëy na mën naa des ci li saalixiina rek ndax saalixiina ñëpp a ci dugg yonent yeeg awliya yi alayhim salaam radiyallahu anhum waaw li awliyaika nag mooy sëriñ bi moom wane na suñu borom tontu nangul na ko loolu may na ko ko ba leeral cër ba fa mu ko ca mayeeg cër ba waaw suñu borom nag ki ko jublu la mu ubbil la nangu laa dalal waaw bu boobaa nag daan moo ca topp nga mu sóob la nag ci yoon wa nga xam ne moo lay jëmee ci dugg ci bunt bi wasluk binaa nahja rushdin wakfina zalalan bu la soobee nga war a dox ci yoon wi da nga ñaan mu fegal la pakk yi ne ci yoon wi ndax bari na yow ñu tudd noonu waaw wakfina zalalan nga fegal ñu ak fakkastalu waaw fakkastalu nag bari na léegi te yomb na wasluk binaa nahja rushdin wakfina zalalan lu ca topp waaye siran kullama nan xaw wa naqsuduhu yombalal ñu lépp loo xam ne ni jublu nañ ko waaye dox nañ jëm ca xaw mu am ay jafe-jafe warut lana kulla zi saabin noo yalal ñu lépp lu jafe laaj na gudd fan ak wér ndax jaamu yàlla mën a laq ay maqaama yu kawe laaj na ak dund tawil lana umrana saxix lana badanan wahab lana rushda may ñu ak njub wa tawfiqa laaj na tawfiq naka noonu bépp noon nit ak jinne ak lu manti doon nga damateel ñu ko nërmeelal ñu ko faagaagalal ñu ko balaa moo yegg si bépp noonu boo xam ne ni day dox ci lu ñuy lor wa dammiran kulla aada in tudirru bina xablal wusuli lu jiitu mu yegg si ci ñun yàllaahu yàllaahu yow suñu borom kon yow yàlla kon sindi di ko sëñ Basiiru leelal rek xasida la goo xam ne ni daanaka mën nañ ne kuy dox moo tax sëriñ bi bind ko kon sindi di moomu taxoog moom bés bu ne ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon wala benn yoon ci suba gi benn yoon ci ngoon gi mag ñi fonkoon nañ ko lool ba ci doomi sëriñ Tuubaa yu jigéen yi daan ci joxe ay njëriñ am na ku mel ni soxna astu gaawaan bu ma juumut moom la nee nañu daana wax ne koo xam ne sax am nga ngantul jàng ko na nga baamtu ñaari bayt yooyu noonu wakun mu'izan lana ak baytu ci topp ñetti yoon nga koy baamtu ma wax ne boo ko baamtoo ñetti yoon tamit bés bu saa soo amee posé pour jàng ko jàngal ak yeneen xasida yoo xam ne li ma junjoon léegi ci sas wi sëriñ Saalix sama turandoo yal na ko yàlla dolli yërmande ngërëm joxe woon ma am solo lool am ne daal xëy na mën naa am luñ ci leeral waaye xëy na du waxu audio ak ay vocal
waaw ci niñ jotee maanaam sas woo noonu waaye dañu wax rek ngir nit ñi jëriñu kon juróomeel bi mooy xisnul abraar al hudaat am makaidil fujjaaril buxaat gis nga ni mu ko tuddee waaw xasida gune aw turam waaw day méngoog ay mbootam ak njëriñam gis nga xisnul abraar tataay nit ñu baax ñi al abraar nit ñu baax ñi ñu fàttale ko nag al abraar mooy nit ñu baax ñi nga xam ne mën nañoo dugg sax ci daairatul wilaya waaye duñu am kamaal duñu yegg ca muqarrabun ya waaw ndax yaa ngi dégg ñu naan xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin waaw kon xisnul abraar tataay kaaraangeeg gaa ñooñu nga xam ne dugg nañu waaye sore toogaguñu alhudaat ñooy aji gindeku am makaidil fujjaar walif pexey kàccoor yi albuxaat yu bew yi waaw ah tata jooju daa mel ni jar naa xam de jar naa dugg de waaw juróom-ñaar wala juróom-benn ak juróom-ñaar bismil ilahi fi nii tam lu kawe la dana musle dana mosle tamit ak wakaana xaqan waaw moom itam di lu kawe waaw sëñ Saliou fonkoon ko lool ak waa kër sëñ Tuubaa yëpp juróom-ñett juróom-ñeent fadrik bi jaahil Mustafa an ummati moom itam gàtt na waaye tarkal la ak yaa rahman yaa rahim rabbi bi ma yashrah moom itam gàtt na lool waaye yéemi na yooyu ku ko man bés bu set nga def ko benn yoon am na sas wuñ ko boole mooy sasu sëñ Saliou woo may wax rek ku ko manut benn yoon bés bu ne tamit ngir xatuk jamono ay bés yi mooy semaine nga mën ko ci am benn yoon ah lii de ñun de xamuñu dara mënuñu dara duñu dara tamit waaw bokkuñu sax ci ñuy dox waaw ndeem soobu nañu sax ndeem sax am nañu sidqul irada ak jublu waaw waaye daal lii ñu ngi koy sas suñu bopp di ko sas képp koo xam ne bëgg na lu baax ne ci yoon wi ñëpp nag ñëpp na kilifa nag wala ku ñu wootee ab sëriñ wala yu demee noonu yoori taalibeek yu demee noonu xëy na sañuñu la sas ndax ñooñu moom jàpp na ne waaye lii daal képp ku mu leer ne yaa ngi soobu ci yoonu sëriñ bi di jéem a dox war nga cee góorgóorlu bu baax a baax def ko farata ci sa bopp waaw def ko farata ci sa bopp te xam ne jamono ji lëndëm na lool waaw ñi aaru sax ñu ngi ci bër rek xeex saa su ne waxatuma laa nag ñi nga xam ne dañoo toogee loxoy neen waaw seytaane daal moom jëmb na fekkee gu ko ba léegi waaw ku baax nag wala kuy jéem a baax bëggu ko tey bëggu ko ëllëg te du ko mas a bëgg waaw yal nañu yàlla sàmmal boppam bañu aj suñu kaaraange ci li ñuy jàng wala li ñuy wax waaye yal nañu ga xasida yii nii ba ñu saxoo ko ak lépp lu baax lii nag ëpp dari ëpp tënk rek waaye fi mu toll nii am na yeneen ak yeneen yii pour sàmm aaru mucc nag am na yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na nit a koy soxla sàkk ko wala ka mu àndal di dox ci yoonu sëriñ bi kooka yëkkati ko jox ko kenn ku ne ak lam yeyoo ca yooya ngi tub bu baax di jéglu uridu illa al islaha ma stataat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu